tey dañu ñëw si garabu guy muy Adansonia digitata ñu koy wax baobab guy nag nekk na loo xamante ni mën naa ni partie yëpp ay faj yëpp li ko dalee si reen bi ba si doom bi joolaa yi ñu ngi koy wax bu baax moom guy bambali di ko wax sira suñ mbokk pël yi bokki lañ koy wax suñ mbokk seen di ko wax bag kon kooku mooy guy muy garab gu mag nag goo xamante ni moom yaatu na Sénégal rawatina région Thiès ak bu Cap-Vert muy Ndakaaru ñi mel na lool suuf yi nga xam ne dañu am calcaire ak suufu gannaaw si muy les sols sableux kon garab gu doy waar la ñu njëkki xob bi moom dafa bari calcium ak fer lool sax am ay lipides ak protéines moo tax bu ñu nee la garab bari na calcium rek donc lépp day daal di baax si wàllu yàq bu baree fer day faj anémie day faj manque deret daanañ ko defaree ba léegi sax am ñu koy defal boo demee sa àll bi daanaka moom ñu defaree laalo ñax di ko tuddee laalo ñax moom xobu guy bi sama maam ba mu daan dund da ko daan boole ñax gi ñax yoroxlaan moom ñax gu doy waar la gu riche boo xamante ne la permettre même booy lekk dafay da ngay tax di digérer normalement kon mu nekk lu doy waar moom xob boobu su ñëwee si buy bi si boppam pëndaxu buy bi maanaam bu ñuy jëlee si doom yi bari na aussi calcium bari na magnésium moo tax ñu koy digal ñi nga xam ne dañu am souvent spasmophilie am dañuy manqué yooyu ferñeent yooyu mel ne calcium ak yooyu ak phosphore magnésium suñ ko dee jël yàlla mën a dimbali loolu saafara bu baax na wàllu yàq aussi ak sidit dafay tax cartilage bi aussi di reconstitué wu maanaam li ne si diggante ñaari yax yi comme booy lem sa oom la ne si diggante ñaari yax yi mel ni ñu ko tax cartilage mu mel ni amortisseur oto dafay tax mu gën a dund da koy gën a suuxat soo jëlee nag doom yi nga xam ne mooy xoox yu ñuul yooyu nga gis moom bu ñu dindee buy bi maanaam pëndëx bi xoox yooyu si des daanañ ko defar di ko def café boo ko lakkee ba mu kii nga def ko café di ko naan lu baax la ndax tey jii gis nañ ni moo gën a riche gerte si protéine maanaam les na si protéine moo ëpp li ne si gerte kem ngay gis ni moom xooxu buy boobu li ne si lysine aussi moo ëpp si li ne si légumineuse yi muy haricot muy lentille muy petit pois muy ñebbe la ne si lysine ferñeent boo waxee lysine si biir xooxu buy yooyu moo ëpp li ne fële légumineuse te gis nañ ni loolu acide aminé boo xam ne dafay jouer sur la croissance day tax nit ki gaaw a am poids di màgg kon boo ko di jox xale surtout dafay yokk màggam xale yi nangul màgg boo jëlee buy boobu def ko sunguf wal ko den ko ruyal ñuy naan si kàttanu yàlla dafay yokk seen poids kon loolu baax na xam xas mi nag li muy jariñ bari na xasum guy dañ ko faje asthme dañ ko faje problème gastrique yëpp muy ulcère muy estomac muy remontée gastrique dañ ko faje ok aussi lu ok të muy yuxeel soo jëlee xasum guy mi boole xasum biir baax la ko naan si kàttanu yàlla fa yem kon loolu baax na xam butit yi lakk ak fièvre day wàcce fièvre aussi mën ngay jël xas moom di ko togg di ko di naan su boobaa nag day jël rek ñeente xas yi nga togg ko si litre ndox lu mat fukki minute denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññee boo ree reenu guy nag moo mën si prostate wàllu prostate moom ndax moo sonal mag ñi fi ne bu dee jël reenu guy bi rek su jëlee juróomi reen togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas si kàttanu yàlla bu dee da nga leen jugg di tuur ndox lu bëri dana wàññeeku te bu leen saw mi daan kale dina oyof mën a génn normalement lii la ñu andoon si guy danañ si ñëwaat si beneen jamono gën ko yaatal question yi ñaar lañ kii daal neen dafa gént di lekk tàndarma waaw loolu dund gu yomb la rek waaw tàndarma foo gént di ko lekk sa dund day yàlla ba dina dimbali ba ndog du si bari dina yomb lool de kii daal dafa gént di tuxu di déménager waaw da nga tabax taax mu yees de waaw si kàttanu yàlla daal foofu nga gént di fa dem boo saagul da nga fa tabax taax mu yees ñu leen tàggu fii leen jox naa def leen jotaay jërëjëf